dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen di ziar bu baax tey dina leen bëggoon a jàngal lu am solo bismillah barke sëñ Tuubaa kon jëfekaay bii ngeen gis moom mi ngi tudd hion sketch beneen bi mi ngi tudd flippaclip bii mi ngi tudd animation desk bii mi ngi tudd Plotahon. léegi nag Plotahon bii nag moom laa leen wanoon léegi ngeen téléchargé ko Play Store am na njëriñ bii moo ëpp solo ci yeneen yi ndax yii dafa metti def ci benn animation dafa metti moom moo woon leen def leen jox leen misaal Play Store moom yéen ñëpp a ca mën a dem téléchargé Play Store saa boo bindee hion sketch nii lay mel saa boo bindee flippaclip nii lay mel saa boo bindee animation desk mooy DESK da ngeen dem Play Store kon ne Play Store ngeen bind fa Plotahon ngeen bind fa Plotahon Plotahon mi ngi nii nga bind ko boo ñëwee nga la def installé léegi Plotahon mi bu ci duggee nga def autorisé nga xaar tuuti moom mu téléchargé fichier yi léegi moo ngi nekk nii ñu ngi ñëw léegi ñëw na lépp ñëw na bu ñëwee da nga def créer une vidéo boo defee créer indil ay arrière plan ak bàyyi ma bagg dangay tuuti par exemple mooy bërëb bi nga xam si foofu boo yaa di bés fii fi mu bitee fii soofa nga tànnaat beneen moom gis nga ne moo ko gën mi ngi dox yëpp photo yi yëpp dina ñëw par exemple man maa ngi tànn café fii nga xamante ni naanee café gi noonu léegi su ma ñëwee tànn li may tànn mooy screen split right léegi su par exemple yi daa def xam nga mi may si mbaa dañuy su ma nekk am sa connaissance dox am na ay acteurs yi waaye mën na yàlla sama caractère su ma defee caractère xaar tuuti léegi bu ñëwee moo nekk nii léegi nga def mail léegi bu ñëwee xam nga fii dafa def mail def fii femelle mooy góor ak jigéen ma tànn góor léegi su ma ñëwee daal ñëw fii ci bopp bi fii nii xool ba xam bopp bi nan laa ko bëggee mu mel ko par exemple ma bëgg mu doon paa bu màggat ay ma xamut wala boog dama bëgg mu doon xale bu ndaw wala bii nii bii baax na su ma ñëwee ci karaw gi tànn bii nii su ma ñëw wala ma tànn bii wala bii sax léegi su ma jëlee bii daal di ñëw wala ma jël bi xaaral su ma ñëwee fii nii ci sikkin bi daal di ñëw su ma neexee def ci lii su ma neexee tamit ma jox ko beneen couleur bu ma neex sikkin bi ma jox ko beneen couleur bu ma neex wala ma def nii daal def ci ñëw ci bët bi xool ba xam ban bët laa bëgg ban xëy waaw ma daal di jël bi daal def xool siri ma tànn beneen
daal di ñëw fii voilà léegi ma daal di jàll ñëw ci weer yi jox koy weer ñëw ci mbub mi xool ban mbubb laa koy solal jëlal ko 9 way léegi nag ma daal di so na jël bii léegi su noppee ci amaan na yeneen yu nekkaat fii ma xoolaat jël xool tubéy ma solal ko bii ñëw ci dàll yi solal ko bii ñëw ci maanaam ban tur laa ko bëgg a jox mel noonu wala bokk xam nga jëmmi kii bi nag li ci soof mooy maanaam anglais ñoo ay Canada ñoo ko defar moo tax daanaka lu ci ëpp si biir kii bi ay américain ñoo kii léegi nag su ma ñëwee daal di bind fii Modou bind fii Modou daal def retour ñëw fii tànn fii daal def fee na xaar tuuti léegi ma créé fii benn pas jéem a xool ba xam ab pas rek benn pas bu ñaaw boo xamante ni daal dina mën jëfi mag léegi nag par exemple moo tànn pas bi léegi ma xool ko benn mbubb mu sol mu solal ko bii léegi lii doy na ngay siñ rek léegi bu ko defee ñu daal di génn léegi ñoom ñaar ñëpp a ngi nii kii Modou la tudd renommé ko beneen tur du ko tuddee Baye Tafa ma def ok nag gannaaw loolu ma tànn Baye Tafa daal defaat sans acteur daal defaat Modou léegi mu doon ñaar léegi gannaaw loolu damay bës fii nii caméra bii nii ma bës ko daal di def skipping establishing shot daal di def establishing shot léegi boo ko defee ba noppi par exemple gannaaw Modou moom moo nekkee ci right Baye Tafa nekk ci left da ngay def bu la neexee nga yóbbu Modou mu féete nale fi Baye Tafa féete léegi Baye Tafa nga def ko fii Modou nekkoon right léegi bu noppee da ngay ñëw fii daal di bës fii nii mel na genre commentaire bi
wala njëkk loolu da ngay dindi benn acteur bi maanaam benn acteur bi da nga koy dindi nga def non caractère léegi nga daal di ñëw daal di bës fii nii léegi boo ko bësee nga def sans acteur daal di def mode par exemple daal di def naturel léegi bu noppee nga di ñëw fas yéene créer conversation bi nag skipping establishing shot bu ñëwee nga daal di bës fii nii lu mel ne commentaire bi boo ko bësee mu andi la sans acteur nga bës sans acteur bës Baye Tafa léegi nag li Baye Tafa di wax par exemple mën naa xool bu doon neutre rek ne tekk rek yow da par exemple da ngay xool boo xamante ni sëy maanaam dafa jàq Baye Tafa ka dafa jàq par exemple maa koy def maa def sëy gis nga gis nga ni Baye Tafa di def nga xamante day mel ni ku jàq nii léegi par exemple mën naa koo def beneen mbaa di ñëw daal def tired wala tired maanaam dama sonn maanaam xeeti définir ku sonn daal wala boog mu ñëw daal di def beneen boo xamante ni par exemple surprised maanaam dafa surprise dafa am lu ko bett léegi li may njëkk a tànn gannaaw man Modou laa njëkk a tànn moo nekk ci left ma tànn Modou léegi Modou damay ñëw daal def talk to the hand su ma noppee daal def fii daal di bës fii plus bi maanaam plus sax micro bi su ma ko bësee daal di bës micro bi daal def autorisé ma dindi ko ñëw wax ko xaar ma ñëw defaat beneen enregistrement par exemple ma def benn message daal def ok daal di ñëwaat defaat beneen fi mu toll boo bindee fii xam nga fii nii ñaan la écrivain lay jarab lii boo ko bindee boobaa même foofu boo fi bindoon wolof application bi da koy liiree nu anglais moo tax daanaka mu xaw a xorom léegi nag damay ñëwaat defaat beneen conversation la def sans acteur daa def Baye Tafa daal di ñëw ci naturel daa def tired mii nii daal di ñëw daal def benn enregistrement su ma defee ok daal def fii nii daal di ñëw fas yéene dawal vidéo bi nag bu la neexee njëkk ngay dawal vidéo bi da ngay ñëw fii ba noppi da ngay ñëw ci kaw daal di ci def benn son bi par exemple mën naa doon benn son plus sirène léegi su ma noppee ci loolu daal di ñëw nag fas yéene bës fii daal di def xaaral ma bës ko. Baye Tafa naka liggéey bi foo leen toll ci liggéey bi liggéey bi dafa metti coy sama doom maam koy liggéey bi metti rek léegi gis nga ko nii maanaam ni muy demee nii nga xamante ni daanaka
lu yomb la te mënees na cee jëriñu tuuti daal mënees na cee jëriñu tuuti ndax léegi nag boo noppee ni nga koy exporté mooy fee mu bës ne ca kaw foofu ngay dem boo demee nag daal di def rendu de la vidéo boo ko bësee nag daal def exporté sans sous-titre sous-titre bi li ko tax a jóg mooy fekk da nga ciy bind anglais sax mu baax mu am njëriñ waaye da nga def export sans sous-titre nga bàyyi noonu ba mu jàll léegi nag boo defee bu ñëwee def rendering nga bàyyi noonu ba mbir mi jàll ma daal di jeex a dugg. par exemple su ma duggee flippaclip bii moom boo ci duggee rek moom du ajoo ay yenn complication maanaam sax boo duggee rek di nga mën a dugg ci lu yomb boo xoolee yii nii boo xoolee maanaam man nga cee def xeeti animation yii nii par exemple yii nga xamante ni moo ci nekkoon moom application da koy wàccale ak lu mel ne bii nii léegi nag par exemple yow yaay xool la sa bopp nan ngay def ba créer ci sa animation comme lu mel ne bu fekkee yow mën ngaa dessiner bu baax a baax boo ci def animation day yomb lool exemple man bii nag gannaaw mënu maa dessiner moom bii maa ci doon def te bu la neexee tamit nga yokk ci son boo ko defee ba nag bu la neexee nga yokk ci ab son bu yokkee da ngay def plus nga yokk ci son wala nga yokk wala nga teg maanaam ñu ko waxatee sax jéem a def benn enregistrement ci suuf jéem a def benn enregistrement ci suuf nii léegi boo koy def enregistrement da nga koy appuyer et maintenir maanaam da nga koy appuyer et maintenir maanaam bouton bi enfoncé ngir enregistrer ko léegi bu dee bii tamit bu dee hion di sketch bi tamit daanaka moom tamit surtout sorewul ñoo ngi ñëw ci Plotahon moo ëpp solo léegi bu dee bii nii par exemple suñ ñëwee fii daal def plus tànn suñ taille d'écran léegi buñ tànn suñ taille d'écran ba noppi dañuy ñëw fii ci ñetti tomb yi daal def créer une animation suñ toll ba neexee fii nii mën ngaa dessiner léegi nag boo dessiné ba noppi nga defar fii plus léegi par exemple su ma ñëwaatee fii da nga koy topp da nga koy toppee noo xamante ni maanaam dafay kii dafay raisonnable par exemple su ma ñëwee fii daal defar nii créé waat beneen léegi par exemple daal di ñëwaat defaat plus par exemple bu la neexee tamit nga xool maanaam wàllum jëm ci wàllum crayon beeg yëpp nga xool ni nga koy taayee ak yeneen yi mooy aquarelle beeg ak xeeti peinture bi yëpp bu la neexee mën nga ko kii léegi nag jëmmi kii bi léegi boo noppee da ngay def fii plus rek da ngay maanaam plus da ngay bës fii bu bësee fii fi mu toll nii day doon genre animation waaye yow nag yaa koy defee noo xamante ni dafay logique c'est-à-dire ni mu ko defee nii ci bii ni mu ko defee nii ci flippaclip bii par exemple lii nii bii nii nga xamante ni boo ñëwee fii da koo dessiné mu toogee nii gis nga mu defaat ko mu siggi mu defaat ko mu gën mu tëb mu defaat ko muy waaj a sëgg mu defaat ko maanaam mu daal di waajal ngir gën a sëgg mu defaat ko tamit mu gën a jël élan pour sëgg daal di wàcc nag ngir tëb ngir sukk léegi nag boo xoolee gis nga maanaam ni mu ko defee de façon logique nga xamante ni waaye nag bu fekkee da ngaa jël bii bu fekkee da ngaa jiital bii teg ci bii boobaa affaire bi day jaxasoo bu boobaa du am sens léegi bu ñëwee ci animation desk tamit daanaka genre boobu la rek animation desk moom tamit daanaka xeet boobu la waaye Plotahon nag moo ci ëpp solo Plotahon bi moom ci la ñuy ñëw incha allah moom moo ci ëpp solo
léegi bu ñëwee bii moom da ngay def plus def séquence nga xool ba xam diire bi nga bëgg FPS bi maanaam nga xool ba xam gaawaay diggante animation ci animation nga xool ba xam noo ko bëggee nga def lu mel ne 5 nga tàppe fii benn titre bind xamle par exemple nga def créer boo defee créer tamit dafay indi maanaam benn xeetu tableau yu bëri léegi nag fii nag fii ngay dessiner fii ngay defee say dessin yi nga xamante ni mel noonu léegi nag par exemple rek boo noppee nga di ko def ba keroog nga am li nga bëgg nag daal di bës pis bi daal di bës ok kii bi di mën amaale na ay couleur mën nga jël ay couleur yi nga xam ne mel noonu